dikkati na coow li mooy lekk nañ ba suur waxtug leeral sénégalais yi fu koppar gi jaar daal dinay jot le quotidien daal di may xamal ne waxtub décompte day la ñu toll saa si tembe ci gestion bu fond force covid 19 bi moom bés bi le jour daal di may xamal ne coow li day mooy weñ gaa nga ba ñee ca mbànjaxaan nga ndax fond du problème bi dëgg-dëgg moom moo di nag dañ leen xamaloon ne leen dépense fond force covid 19 yii du am contrôle wala boog ñu bari duñ leen contrôler moom bés bi ne ma foofu la problème yi tàmbalee 24 heures yéene kaay ne ma le 1er avril 2020 la ñu jël ab décret daal di taxawal fonds de riposte ak solidarité ngir xeex mbas mi fonds boobee dañ ne ko taxaw nga de lu waay am na ca xëpp ba mu mat 1000 milliards ñu ne ko nag CF du la contrôler COF du la contrôler IGE du la contrôler IGF it du la contrôler 24 heures yéene kaay ne ma ndax nag secrétariat bu présidence de la république la mu waroon def ca mbir ma defu ko en tout cas situation bi buñ ca eggee ba cour des comptes di sàkku lu ëpp fukk ci ay information judiciaire am nay responsabilité boo xam ne ma nga dooree ca présidence de la république daal di wàcc ci ministère yi nga xam ne ñoom vérificateurs yi nee ñu dañoo jël alalu askan wi source a ne ma ci rapport yi laa lay wax de ak cour des comptes moom cour des comptes moomee du président Macky Sall du kenn koo xam ni nee na ko publier rapport yi magistrat yi ci boppam ñoo xam le ci seen biir ne rapport yi dañ koo war a publier askan wi ni ci dàng seenu bët di ko gis mën a xam dëgg-dëgg seenu alal fu muy jaar moom Arona Sarr directeur bu promotion ak bonne gouvernance xam le ni il faut ñu teg nag ay texte réglementaire yoo xam ne moom mooy tax càcc alalu askan wi mu yombee nii du amati ci réewum Sénégal l'observateur ne saa si tembe day moom président Macky Sall tuy yaa ngi koy dalee fu ne ci wàllu politique te ba ca njëkk nag ay ñoñam ñoo ko teg ndax ñoo jël alalu askan wi tribune yéene kaay ne ay ministre yoo xam ne rapport yi ci boppam lañ leen jàppee ñooñu sowe nañ leen ñenn ñoo xam ne nag président Macky Sall dafa jël concam teg ci ndax bu leen fàttaliku nag am nay ministre yoo xam ne dàq nañ leen ami ministre yoo xam ne rapport yi cité nañ leen ba tey ñi ngi toog mu mel ni ci biir rapport yi dafa am kumba am nday ak kumba amul nday ñuy dàq ñenn ñi di bàyyi ñenn ñi ay jëwriñ ci nguuru Macky Sall able nan ay jëwriñ ci nguuru Macky Sall ñi ngi toog te moo ne day ñoom ñëpp yem fa yallaahu ndax ay rapport ci boppam moo leen tënk yéene kaay bi ne ma ana Matar Badou dem na ana Dame Diop dem na ana Zahra Iyane Thiam dem na yéene kaay bi ne ma boobu ana Abdoulaye Daouda Diallo Mansour Faye ak Moustapha Diop le témoin yéene kaay ne ma en tout cas moom président Macky Sall jëlaat na nag xal wu tàng jéer tegaat ci loxo Amadou Ba ne ko géreel ne ko lijjantil mbir mi xool la cay dëgg nga wax ko askan wi leeral leen ko les ko yéene kaay ne ma en tout cas Sall ngaari lam tooro Bourguédé dàqul sax topp ñi nga xam ne rapport bi tudd na leen ci yoon waa grand place ne ma coow li mooy ana Ismaïla Madior Fall moom ministre de la justice kenn déggu ko ci coow loo xam ne daanaka sunu juróom-ñaari téeméeri milliards lañ jël doon ko caxat-caxatee di ca def la leen saf ña nga xam ne ñoo doon contrôler jàpp ña nga xam ni sàcc nañ alal wi def ay recommandation ministère de la justice sàkku ci ñoom ay ubbiteeg information judiciaire forum citoyen forum civil député yi juriste yi waaye tam askan wi yëpp sàkku ci ministre de la justice mu daal di wax moom Ismaïla Madior Fall gàntal ñooñee njëkkee ko nag ci askan wi ndax boobaak léegi yéeyu ci yàbbiwu ci yéene kaay bi naan ko Isma foo ne l'indépendant yéene kaay ne ma en tout cas société civile moom gis nañ leen ndax saa si tembe ña nga ngemb ba dëgër takku nag ba menn sayub saxaw lu toll ci fukk ak ñaar ci organisation yu mouvement citoyen sàkku nag leeral gi daal di am ngir président Macky Sall dugal ci loxoom waa COSE waa Yenamar Africa Jom Center OSIDEA ONDH ONG 3D Ligue sénégalaise des droits de l'homme waa RADDHO waa réseau Siggil Jigéen forum du justiciable FRAPP nitu dëgg valeur ñoom ñëpp war a àndandoo ci xeex bi Sud Quotidien daal di ne ma mobilisation bu amul fenn day la ñu fas yéene amal société civile bi 30 décembre daañu génn ci mbedd mi laataa nag moom président Macky Sall di amal discours 31 décembre bii yéene kaay bi ne ma ña ngay sàcc alalu askan wi waxtu woowu système santé ak réewum Sénégal moo gën a wopp malade yi ña ngay sàcc alal janu jagle loon xeex mbas mi di yokk ay malade gi test boobu wérgu yaramuk réewum Sénégal nërmeelu grève yi daal dinay bëri prise en charge bi sakkanatul le quotidien ne ma personnel ba nekkoon ca centre ba ni traité ña am wopp covid ba ca Thiès ña ngay sàkku ñu fay leen seen ndàmpaay boobu Sall ngaari lam toorong ci ngelojo boo xam ne day fas na yéene jommal gune l'indépendant yéene kaay ne ma lu président Macky Sall di waaj réew mi quotidien daal di may xamal ne waa Benno Bokk Yaakaar ña nga war a nag daje ci conclave ci aljuma ak tay jii Farba Ngom ci le quotidien ne bëgg ak bañ a ci yam de ñun président Macky Sall ci boppam mooy doon sunu candidat Walf Quotidien ne ma foofu la problème yi di démarrer nag ndax ña nga xam ne ñoo nekk ci biir Benno Bokk Yaakaar ña ngay xaajaloo ndax candidature président Macky Sall bi APR ci boppam nee ñu forcing la bëgg def Moustapha Niass ak maître Ousmane Seye di leen fàttali règle yi bés bi le journée Idrissa Seck de moom waxatul ndax Idrissa Seck moo fi taxawoon lànk ba ñëpp xam ka ñetteel bi candidature bu Abdoulaye Wade tey nag lu muy wax ci bu président Macky Sall bi ndax nag waa Benno Bokk Yaakaar ñi ngi waajal ab motion de soutien goo xam ne candidature président Macky Sall bi leen
lañ ci bëgg fësal booba direct news mel ni ku naan président Macky Sall boo bëggee def ñetteel bi mandat bàyyil xel yi front social bu réewum Sénégal day ni mu yëngatoo mësta am ci benn nguur bàyyil xelit ne inondation yi daal dina ñuy gën a yokku ci réewum Sénégal gii faatante bakkan gi gën na fee yokku Sénégal gii baykat yi daal dina ñuy sëngeem ndax nawet gu ñàkk nangu dong la ñuy dund saa si tembe nee nga nag yaa ngi bëgg a wàññi coonoog sénégalais yi ci xëyu ndaw yeeg yeneen direct news ne ko waaye bul fàtte ni tey jii Sénégal ñàkk lu nu jëndee lu nu lekk ak lu ñu naan ak lu nu jëfandikoo tey la gën a jafe ci réew mi góor lu sonn na ngir mu mën caa génn dina daw lu mel ni safaak marwa njëg yaa ngi yokk ci anam woo xam ni mësta am ci réew mi fi mu toll nii nag sénégalais yi dañu sampum laaj naka la ñuy def ba jeexal coono yi nga xam ne ñu ngi koy dund saa si tembe Dakar Times jox ci kàddu ministre Cheikh Tidiane Sy muy xamle ni ànd naa daal ci ñetteel bi mandat bu président Macky Sall booba la Soleil yéene kaay mag may xamal ni ña nga ca taal lamp yi de ci biir dëkk-dëkkaat yi lu toll ci junni ci dëkk ñu war leen leeral booba it ña nga ca fond yoo xam ne ña ngay jàppale sénégalais yi nga xam ne ña nga ca bitim réew lu toll ci juróomi téeméeri millions ñu daal di koy mobiliser ngir diaspora bi financement des sénégalais de l'extérieur ci loxol fees bu soxna Naata Sambu Mbàkke war a suqali ay sénégalais yu nekk ci ñaar fukki dëkk yu bokkul yu nekkul Sénégal suqali leen ci mbay càmm ci napp ci agro business waaye tam ci tàggatu Tribune yéene kaay ne boobu ci réew mi lu toll ci junni ak juróom-ñett fukk ak juróom ci njaboot yoo xam ne dañu amoon seeni kër tabax ko ba mu baax lañ leen tojal ca Tiwaawoon Pël waxtu woowu yéene kaay des médias bi ne ma ña ngay wax coowal milliard de Abdoulaye Sylla bu Ecotrans Saki Sow ma ko yoreeloon juróomi milliard ni ki démb mujjul dugg kaso def nañu médiation ba mu delloo ko kopparam Libération yéene kaay ne ma coowal Sweet Beauty daal dinay jël nag beneenuk tournure ak i audio yoo xam ne nii daal dinay dugal lool Sidi Ahmed Mbaye ak yeneenuk élément yees yoo xam ne moom Mamour Diallo ak Sidi Ahmed Mbaye bu doonuk tempête la ñoo nekk ca xol ba ak lu mën a am mbokk yi nañuy ñaan jàmm te yendoog jàmm